asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi lii ab tënk la bu yitteel élection yi ñu dëgmal mu ñeel képp ku am xel te xellu ndax am réew ku koy jox war ko jox ko wóolu koo xam ne bu toggee du tas yaakaar fii la tàmbalee mi ngi tudd Yeewu Yeete. tànn sa njiitu réew mooy tànn safoor bi dawal oto bi ngay dugg wërte tegu ci parparloo ak yaama neex waaye ci man-man ak jikko yu doy la war a tegu ndax gàllankoor ak loraange yaram ak bakkan xaj na ci. soo xamul wala xàmmewu nu safoor bu baax di mel laajal ku xam te doy ku dul parparloo te du jaay boppam ngir alal mbaa daraja. tànn sa njiitu réew mooy wax sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi ci ay jikko cim njàng ak yar ci dund bu cher bi ci ñàkkum xëy mi ci tasaare bon gi télévision yi di def ak rajo yi ak këru yéenekaay yi. tànn sa njiitu réew warteef la ci képp ku sa ëllëg wala sa ëllëgu njaboot yi teel ba tax na kenn waru koo sàggane mbaa nga di ko fooye ak a woyefal. ku fooye sa carte fooye sa ëllëgu njaboot seen avenir. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.